dikk di El Hadji Malick Ndiaye màggalug jàmm. ministre bi ñu dénk wàllu dem ak dikk ci Sénégal di El Hadji Malick Ndiaye nee na état bu Sénégal dana jàpp ci màggal gi bu baax a baax jàppale askan wi nga xam ne ñoo bëgg a màggali ba ñu mën a dem ci jàmm dellusi ci jàmm ci anam ga mu gën a yombee rawatina sax lu jëm ci wàllu paas yooyu comme ni mu ko defee woon daal ci tabaski gi état bu Sénégal dana def lu nu mel mbaa lu ko raw. moom El Hadji Malick Ndiaye di ministre bi nga xam ni moom la ñu dénk wàllu dem beeg dikk bi nee na état bu Sénégal ci maanaam njiitam moom mi ñu dénk wàllu dem ak dikk dana génne daal ci biisu Dakar dem dikk yooyu wala Sénégal dem dikk lu toll ci 200 biis ak ñeent fukk 240 biis yoo xam ne danañ déparé fii ci Ndakaaru ci barab yu fasanti ko wutali Touba ci njëggu xéewale te mooy 4000 rek nag maanaam juróom-ñetti téeméer mu nekk loo xam ne daal nee na état bi da koo def ngir gunge askan wi fexe ba màggal gi paas du seer ba ñu koy jàmbat yenn jàmbat yi du yem sax nag ci wàllu oto yooyu dong waaye saxaar gi it danañ ko tàggat mu jóge fi barab yu fasantikoo fu bari fu waaye jóge daal mën a dem màggali ci jàmm ak salaam dellusi ci anam ga mu gën a yombee te jàppandi loolu mooy mébétu jëwriñ ji nga xam ni moom la ñu dénk wàllu dem ak dikk di El Hadji Malick Ndiaye màggalug jàmm.